mbokki julit yépp, mbokki talibé yépp, mbolém wa réew mi ak ñi nekk bitib réew, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi yëkëti kaddu yi ci ndigalul sëriñ bi ak téwayam muy nuyu ñëpp di sant ñëpp di fatali wa réew mi ak wa bitim réew li ñu dëgmal nañu ma sé xamné lu ñu mëna am jamm moko gën ci ñun ku amul jamm do tala jamu yalla fa in khiftum farijalan aw rukbana ku amul jamm do tala lijeenti sa aduna mo waral sunu borom wax ne ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi ssilmi kaffatan sunu borom yeureum jam ni rek tax mu yonni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin aduna ji jam fi gën barzakh jam fa gën al akhirah jam fa gën wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya jamm nak likoy maye moy fas ko ci sab xol diko wax diko jëf te and ak nit ñi bëgg jamm inwi wa qul waf'al wa lazim taslami rumil ula mukarraman bi kalimi bokku na ci li maye jamm di moytu ak togn te jéggelé yalla waxna ci hadith qudsi ya ibadi inni harramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu wa khadna ne faman afa wa aslaha fa ajruhu ala allah ku bax ki dana wax ne de len moytu ak togn tay moyto fayu ndax kuy togn du mucc kuy fayu du ñong dana wax ne bama mosé muñu togn la noppalu ndax sunu borom damay fayul fayma bokku yi ku len wo ci jamm wuyu len ko wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala allah ku len wo ci safan yeen sax len ci jamm wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama nit ku ne samule ko yettam dinem bu ko yaq alalam bu ko yaq ab deram bu ko yaq kullul muslimi ala al muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu tan nak yalla ko jago ta yalla nopina jam ñi ñom sakku ak sabab lu rek moy seen wal la yalla def ba nopi nak jeerul ñaawo serigne bi nak ñepp la fi nekkal ku fi dik dekk ko say loxo mu ñaanal la denk la digal la ku japp ne boko ci ak njabotam umpule nga famu ne ak famu tek tankam wattaay bis bi ñu deugmal taxna ciowli bari ci lolu mi ngi digal ñepp rawati na wa Touba nanu gëna samonté ak wormay dëkk bi yaraat sunuy kaddu fotaat sunuy jikko namat sunuy pass pass sunu digënt ak sëriñ bi sopanté yeenante jam tahababu fillahi ya ikhwani bila tahasudin wala udwani inna tahabuba huwa al-imanu li ahlihi as-surur wal iqanu man habba lil akhi alladhi yuhibbu li nafsihi radiya anhu ar-rabb kon nak wataay bisbi ak jemi bisba ak bis ya ca top nanu sax ci soxat jam diko wax diko jëf rawtana fi Touba nanu gëna wormal sëriñ bi ci dëkkam bi nanu ru sëriñ bi def ko ne ko yalla def sax ci limu bëgg wa salamun alaykum yasurrukum wa yanfa'ukum wa la yadhurrukum abada wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mangi len di sant sant go xamni yumul fenn ndax sen jotaay bi amul ben jotaay bu ko meuna wecc dara lepp ci defar rek la lepp ci defar rek la lolu nak moom ñu sun diina sant moom ñu sëñ bi sant lolu amul leneen lu wara nekk kon nak ndokk bi nga xamee ni alhamdulilahi rabbil alamin bi yàlla dogalee jataay bii te mu doon loo xam ne bu sa dem ci sama xel waaye nag
nek ci lu soñ bëgg ram mu sa juk sama xel kon nak bu yalla dogalé li ma fekk fi ci sëriñ ci sëriñ bi fekk fi bokk yu démé ni ki yeen di sama bokk di sama bokk di sama bokk talib ngeen mel ni ngeen mel manam xam ni ngeen wara xam lepp ci walu xam xam borom xam xam bu jëfé xam xam kon mel na ni yeen detaay bi ak seen jëgu yi ngeen dox ñu fi ak seen detaay bi wax yi nga xam ni ñepp ko bokk loolu waan du dafa la ni ndokk bi nga xamé ni sëriñ bi moom fagu na lépp moo ta fagu fagu na ko kon lii seen jataay bi li jataay dëgg jataay defar jataay lëggee sëriñ tuba kon lii ci pàggutif sëriñ bi la maa ngi sant bu baax maa ngi sant suñu borom bu boole sëriñ bi sant sëriñ bi muy suñu lépp dégg nag ngeen sant di ngërëm yéen ci seen taxawaay.